alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah man la seen mbokk imaam Ahmadou Makhtar Kanté di leen yónnee sama nuyoo fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Où que vous soyez, que la paix soit avec vous. di yeggali sunu waxtaan ci ndimbalu borom bi subhanahu wa taala ci sunu thème boobu ñu duppee sexe, sexualité et plaisir en islam te muy mbiru awra, mbiru bànneex, mbiru sëy ci jàngale l'islam. ñuy wax ne kon ci tolluwaay boobu nga xam ni xale yu góor yi njegemaar yi toll nañ fa ci wàllu adolescence nga xam ni dañuy am ay yëg-yëg am lu ñu gisee léegi mbiru awra ak mbiru sëy tamit duggaguñ ci, waaye di koy waxtaane wala di dégg nit ñi di ci wax lu ne lañ ciy dégg nag. moo tax nag ñu war leen a taxawu, dégg nga mag ñi, seen i waajur, seen i mag, dégg nga yarkat yi, imaam yi, ustaas yi war di gën a bàyyi xel xale yi ci tolluwaay boobu, ndax suñ leen bàyyiwul xel di waxtaan ak ñoom, di leen yedd, di leen gunge, te bañ leen a ërtal, bañ a yóbbu seen fit. parce que xale bi bu fekkee am na ku muy mën a waxal lu ko jaaxal rek ci wàllu awra, mbir wàllu bànneex ak sëy, dana ci mën a waxtaan ak mag moo xam ni ànd na ak dal, ànd ak xikma ak sagesse, mën a waxtaan ak moom. bu fekkee nag dañoo yóbbu fitam, amul kenn ku mën a waxal ci ñi ko féete mag, lenn mooy mën a am mu dem ci moroomam kooku di ko wax lu mu xamul, wala mu dem ci koo xam ni moo ko mag waaye nekkul koo xam dana ko dimbali ci jàngale l'islam, la mu xam ak la mu gëm ak la muy doxalee la koy wax. kon loolu lu jara moytu la, wala mu dem ci internet bi, dem ci réseaux sociaux yi, lu ne mu gis ko fa, lu ne mu dégg ko fa. kon nag lu jara bàyyi xel la ci tolluwaay boobu. su ko defee nga gis ne kon ñu ngi ci wax ne di fàttali encore ne tënk bi mooy moytu njaaloo, maanaam ci tolluwaay boobu xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi bu fekkee mucc nañu ci njaaloo, mucc nañ ci lu bare bari ci ñaawteef. loolu moo tax alquran tënk rek ne bu leen jege, waaw bu leen jege. bu ko defee nag kon la ca nekk yëpp ci ñaawteef, innahu kaana faaxisha, la taqrabu zina, bu leen jege njaaloo, innahu kaana faaxisha, lu ñaaw la, wa saa sabila, yoon la boo xam ni yoon bu ñaaw la lay jëme. loolu rek doy na. loolu li muy wane mooy ni ku ko jege nag ba daanu ca, da nga ca dund loo xam ne yow rek ak sa borom yaa koy xam ci ñaawteef. yal na ci yàlla musal. kon nag lu jara bàyyi xel la. beneen bi mooy sangewu, afaaf, li ñuy wax chasteté, sangewu, sori njaaloo, am kersa, xaar ba bu dee jigéen nga am borom kër, seq ak moom sëy bu dagan bu la lew, am ci bànneex bu la lew. bu dee góor tam nga bàyyi ba am soxna, seq ak moom bànneex ak mbiru awra, dégg nga, ak sëy bu la lew. loolu la lislaam jàngal jullit bi. jarta yàkkamti, jarta jaaree ci anam boo xam ne sunu borom gërëmu ko, ndax borom bi ñaawlu na ko ba wax ne bul ko jege. feneen fi waxoon naa la ko ci aaya bale, la taqrabul fawaxisha ma zahara minha wa ma batan, la ca feeñ ak la ca nëbbu. kon nag amul kenn wala lenn loo xam ni war na la ñemeloo yow ndaw jullit bi, le jeune musulman, la jeune musulmane, bu lay ñemeloo di la xiirtal mbiru njaaloo. waxuma la sax jege ko, waaye di la ko ñemeloo moom ca boppam, njaaloo ci boppam. kon nag jullit bi war na bàyyi xel loolu. leneen li mooy, donte woon sax xamuñu détails yi, bu alquran waxee bu leen jege rek, mooy boo xasee ba dugg ca biir, lu ñaaw rek nga ci mën a fekk. lu ñaaw rek nga ci mën a fekk, ndax borom bi terew ko pour tere ko. daf ko tere parce que jigul doomu aadama, jigul xale bi nga xam ni amagul borom kër su dee jigéen, amagul soxna bu dee góor. kon nag lu jara bàyyi xel la. am kersa, sangewu, jàpp ne sangewu
jikko bu rafet la te jàpp ne njaaloo lu ñaaw la, loolu jullit bi waru ci am complexe. te léegi nag dañuy dund jamono joo xam ni bëri na tey lu ñuy tuddee éducation sexuelle wala nangam ak nangam, dañuy xamal adolescents yi mbiru sexualité nangam ak nangam, te fekk nekkul leneen lu dul di leen ñemeloo mbiru njaaloo ak tam di leen wane ni affaire sangewu daana lu tardé la loo xam ni seeni maamaati maam ñoo ko gëmoon, waaye jamono laajatu ko. ak léegi tamit termes yi ñuy utiliser ni ma ko waxee ay partenaires ay copains copines, ba léegi sax tamit mbiru borom ñaari tur mbiru LGBT dugg na ci ak yeneen ak yeneen. kon nag léegi lañu war a gën a sax jàngalaat sunu njaboot yi li ci islam jàngale ci kersa, ci sori njaaloo ak ci rafetlu sangewu. su ko defee nag kon loolu mooy tax xale bu góor bi xale bu jigéen bi ànd ak sagoom ci wàllu boobu, ci wàllu awra, wàllu sëy ak wàllu bànneex, di waajal boppam ànd ak dal ba nga xam ne bu demee ba dugg ci sëy nag ci wàllu mbiru awra ak bànneex dana ko mën a attan, ba pare di ko defee ci anam boo xam ne da koy lew, mu am ci jàmm, ba pare borom bi gërëm ko. loolu la ñu war a jàngal sunu njaboot yi ak sunu doom yi, sunu sët yi. su ko defee kon loolu c'est très très important. kon bu ñu juum yaakaar ne bu ñuy waxtaanee mbiru awra, mbiru sëy, mbiru bànneex rek mooy dégg nga di wax naan nataal bi nangam, wala ni ma ko waxee ñooñu nekk ci réseaux sociaux yi ñu leen di tuddee xaw ma influenceur, nit ñi dañ leen di déglu. bu dee am na ci ay jigéen yu ñàkk kersa dégg nga yoo xam ne ñuy wax ak la ñuy def am na ci loo xam ni sax gëmuñu ko, wala buñ ko gëmee tam ñu doy waar lañu. am na lu ñuy def tam loo xam ni ñoom ñoo ko defee noonu, waaye nekkul loo xam ne lu ñu war a jàngal xale yi la, ak yeneen yoo xam ne daf cee nekk. kon xale jullit bi moom war na moytu bu baax, am discernement, mën a teqale yi fii, xam bu baax fu mu war a teg tànkam. su ko defee nga gis ne kon ni nga mën a fexe ba mucc ci njaaloo, ni ma ko waxee, xale bi su muccee ci njaaloo mucc na ci lu bare bari ci ay ñaawteef. bu ci daanoo yal na ci yàlla musul ci njaboot bi, dugg nga ci yoon boo xam ni kenn xamul fu muy jëm ak yow. waaw ci loo xam ne ni ma ko waxee, ku dugg ca loolu yal nañ ci yàlla musal moo koy xam. waaw ku ci duggul xamu ko, waaye daal mënta nekk lu baax, ndax borom bi nee na bu leen ko jege. léegi nag léeg-léeg nga gis nag sax ci information yi wala ci dundu doomu aadama yi ak ci njaboot yi, léeg-léeg nga gis wala dégg yoo xam ni dafa aju ci wàll boobu, mu nekk yu naqaree nettali, wala yoo xam ni da nga koy dégg wala mu doy waar lool ci wàll boobu. kon nag mënta nekk mukk loo xam ni lu rafet lay doon fu jamono mën a toll, ni ko borom bi ñaawloo ba wax bu leen ko jege, noonu rek lay mën a demee. kon nag léegi bu ko defee jeune musulman bi moom, xale bu góor bi, di ko xirtal ci naan ko da nga war a nekk guerrier, ñeme jigéen ñi. au contraire, islam lim la wax mooy moytul jigéen ñi, ndax boo leen jegee mën nga njaaloo ak ñoom. moo tax bu leen wéet ak ñoom, yéen xale yu góor yi. xale yu jigéen tam bu ñu wéet ak jigéen góor ñi, bu leen wéet. na nga def say occupation, nga def sport, nga def ay lecture yu seen, nafar alquran, def say ibadat, dégg nga di ànd ak ñu baax, di dem ci bërëb yu baax. loolu mooy tax nga mën a sangawewu yow le jeune musulman. di waajal sa bopp nag ci sëy ni nga koy waajalee, li ci njëkk mooy lan, mooy ginnaaw bi nga ñaawloo njaaloo bañ koo jege, ak yi ma la wax yëpp, toppatoo say jaamu yàlla, nafar alquran, def say azkar, dégg nga rawatina toppatoo julli. xam nga julli waxtu yi ni mu demee, ku koy toppatoo dëgg am na yoo xam ne doo ci tala dugg. su ko defee ndax du mën a ànd, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. alquran wax na ni julli dëgg day dox diggante nit ki ak ñaawteef. xam nga fahsha boobu ñu la wax, dégg nga, ak ñaawteef, njaaloo dugg na ci, ak lu bon. kon kuy toppatoo say julli yooyu doo ci mën a dugg, dégg nga, ak yeneen yi ma la wax yëpp ci wàllu tamit bañ a yàgg ci néeg yow kese, ak bañ a yàgg ci kaw lal yow kese, ak bañ di tàmm teg sa loxo ci sa kaw awra, dégg nga, yu ni mel. kon loolu xale bu góor su ko defee nag léegi di préparé wu nag, préparation bi gën ci wàllu
bànneex ak sëy dégg nga mooy wut métier jàng wut métier ndax yow la lislaam teg ci sa loos ne yaa war a samp kër yor sa njaboot yor sa soxna ak say doom kon nag loolu moo war a nekk sa priorité nga bàyyi ci xel bu baax a baax dinañ eggali waxtaan bi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin